ne Sëñ Tuubaa moom alxasul fikri boobu daf ko dégg bu yàgg la ko dégg te it noonu la doxe Sëñ Tuubaa xeexut ci daaneel ay tabax ñu naan moo ko daaneel li ko muy làqu déet jarul foofu Sëñ Tuubaa nee na leen wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun mu leen wax ngeen wax ne damaa jóg ngir jihaad wax ngeen dëgg inni li wajhillahi jalla ujahidu damay jihaad ngir jëm yàlla waaye nag am na sama lu may jihaad ndax day yore ngànnaay ay kënu di jàkkaarloo di xeex ndax dafay andi ab réewal ci am réew nga xam ne dafay yàq réew mi ba jàmm dutu amati ndax dafay toj ay tabax dem làqu ci kenn du ko gis ñu di ko wër mu doon aw ay ci àddina bu daj kap dafa jihaatewul noonu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa wax abdan xadiman wal muhayminu shahidu man maa ngi jihaad ci ay xam-xam di xamal nit ñi yoon wi ñu war a jaar ci wax ak ci jëf mooy bil ulumi wa bit tuqaa damay jihaad ci xam-xam ak ku ragal yàlla doon kuy jaamu yàlla di liggéeyal sama wasila te loolu yàlla seere na ko sëriñ bi xupp nañ ko ci ay ngànnaay jël nañ ko exil ko sonal nañ ko bun xataal nañ ko lu ne def nañ ko waaye ngànnaay boobu doxut xupp doxut tumurankel doxut ñu essayé beneen ngànnaay bi ci des te ñaari ngànnaay yooyu lañ am muy xupp la ak neexal la neexal nañ ko ndax neexal bi mooy am na benn croix bu ñu andi wax ne croix boobu dañu wax ne kooku masaan takk bu ñu àttee fukki nit ba war leen a teg bu ñu génnee daja yow jégal nañ leen ci daraja croix boobu ñu ne ko dañ la ko bëgg a takkal nga am garaat boobu mu leen soxla moo ko teg bët yaa fi sañ a woote diine islam keneen kooku dootuñ jàpp la léegi nag bi nga ko waxee waxtaan na ci kenn nen mag koo xam ne ni ko doxee ni ko loolu kay moom xéwal la sëñ bi ni ko man de li ma gis ak li nga gis bokkuñu man damaa gis ne dañu ma daan xeex ngir diine tey nag dañu maa bëgg a jël di ma xeexee diine ma doon ngànnaay bi ñu xeexee diine dégg nga wala ci laa dem ci saas bañ ko waxee ni ko noo ko bëggee mu ne leen képp kuy seere ni yàlla rek kay buur Muhammad ab yonenteem ko ci sama wakkale ba bu woon leen ni leen ay différence amul ci diine islam ba mu wut ab cër ndax buñ ko ko wutoon jox ko autorisation ni ko yow képp yaa sañ a woote diine ëllëg danañ ñëw ni ko yàq nga ci nangam daal di coupé autorisation bi léegi dootu doxati bu boobaa xeex bañ xeexoon daal dox waaye lépp luñ mas a xalaat na lu ko kawe ba défendre ko ñor googu nag war nañ caa dellu baax a baax jàng Sëñ Tuubaa mooy kan nga xam ko léegi nag jamono bii ñu toll moom li ma gis mooy xeex bi ñu ngi ko jëmee ci am na ay moodu yu nekk bitim réew ñu ngi nekk Amérique ñu nekk États ñu nekk feneen loolu yëf yi wax mooy yéen ñu baax ngeen yéen seen islam bokk ci islamu arab yi ndax arab yi dañuy toj ay tabax ak daana ay nangam di andi ay terroriste waaye yéen ñu baax ngeen yéen da ngeen am jàmm dëgg la ndax ci loolu la ñu Sëñ Tuubaa yar Sëñ Tuubaa li mu yar mooy nañ xool dëgg gi nga xam ne mooy dëgg di jaamu yàlla di liggéey te bañ caa boole ay kafaki rek léegi jihaad ji gën a rëy si jihaad ji mu Sëñ Tuubaa indi mooy dëgg gi mu la indil fexeel ba nekk ci bu la ci kenn mën a jële caaxaan yee kee nekk léegi seen fexeel ba bu mu la ci mën a dugal léegi ñaari yi képp la ñu jàngal mooy suñu jihaad bi caaxaan yee kenn nekk fexeel ba bu mu la ci dugal mukk dëgg gi nga nekk fexeel bu la ci kenn mën a génn loolu li fekk murid baa ngi ci ma ngi ci jihaad ji Sëñ Tuubaa digal ñun digal ñu tam daaneen tabax waaye nag nañ bàyyi xel lam nañ bàyyi xel ne ñooñee ñu nuy wax naan yéen seen islam ak seen bopp bokkul ñi ngeen mel yéen ñu baax ne ñoom baax ñooñee ñooy suñuy mbokk parce que ñoo bokk pas-pas ñooñee ñooy suñu mbokk ñii dina ko wax duñu suñuy mbokk parce que buñu sañoon li ñu taxawal dara du ci taxaw loolu nañ ko bàyyi xel nañ bàyyi xel ni ñun principe bi la Sëñ Tuubaa digal du daanal ay tabax du réewal te di yëngal am réew waaye dañuy nekk ci dëgg gi te kenn du ñu ci mën a jële caaxaan yi joxaan caaxaankat ba nekk nañ fexe ba di ko daan te du mën a fexe ba dugal ñu ci ñun loolu la ñu digal mooy suñu jihaad waaye ka am principe bu nag léegi di daanal ay tabax mbaa mu jëkko jihaad nen kooku noonu la ko déggee te aw dégg na la ci islam buñ ko noonu mukk ci àdduna ndax Sëñ Tuubaa li ñu digal ndax yonent bi sax neewoon nañu képp ku dugg ci seen biir safa si bokko tasaar na ngeen ko rek loolu yonent bi waxoon ku dugg ci biir julliti bëgg leen a xaajale rey leen ko Sëñ Tuubaa li ñu digal mooy wa ahbibil mu'mina lil imani wal tubghidil kaafira lil kufraani na nga sopp ab jullit ngir ngëm yàlla yéefar bi na nga ko bañ ngir kéefar gi ngir wedd gi nga dell ñun loolu la ñu digal daal ne walaw ata ilayka bil jinaaya zaaka wa za bil maali sil kifaaya doonte kii bokk ak yow xaqiida bi pas-pas bi daf laa tooñ kee di la indil ay alal ju day sëkk it indil la 40 milliards ni la defaree ko ay fowukaay yu gën a foofu pour yàq seen diine loolu la mën a defal loolu na nga xam ne jullit mooy si bokk rek kon loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax yàlla li mu digal mooy teeng ànd ak yéefar yi yaa ayyuha alladina amanu qaatilu alladina yalunakum min alkuffaari wal yajidu fiikum xilsa mooy nañ gis ci yéen ak teeng léegi def ni it na ngeen roy Ibrahima ndax Ibrahima ak waa këram la ñu waxoon yéefar yi mooy inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduuna min dunillah kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al-adaawatu wal bagdaa'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu
mu mel ni Sëriñ Tuubaa moom li soxna Aïcha waxoon ci yonente bi ne kaana xuluquhul Qur'an Sëriñ Tuubaa moom itam loolu lañ koy jox dañ naan ay jikkoom mooy alquran lépp loo gis ci alquran mu digle ko melukaan wala melo ndax bu dee xel sa boobu alquran digle ana nu mu waxee ñoom waylun liman ila nasara maala li kay yanaala miknat aw maala wax nañ tuskare ñel na ku jeng jëm ci nasaraan yi ngir bëgg a am daraja mbaa nga bëgg a am alal ak daraja képp bu taxay nga jaay sa diine jënde ko tuskare ñel na neen leen yaa ayyuhal yahudu wan nasara baarastumul muntaqima jabaara yéen yahud yeeg nasaan yi na ngeen xam ne yàlla mi doon muntaqim di jabaate moom ngeen di lewtoo daa ciy teg ne subhanahu wa huwa alkarimu wasabur bi xilmihi baarasahu kullu kafar lim lewet te mën a muñ day moo tax yëf yëpp di lewtoo moom dem na ba ci biir mu teengal ni leen waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum tabban lahum kon xel sa la doxee ak ñoom bu dee ci ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom diine lépp am jàngale ci ñoom dafa bokk ak ñoom jenn diine nga xam ne wuute aw déggin képp moo dox suñu diggante ak ñoom loolu buy wax ak ñoom waxeenu ku leen di jàngal xam-xam lay waxee ñoom waaye waxi wut ak ñoom kuy gaar déedéet ndax ñi nga xam ne dañuy dund ci beneen jàngukaay bu bokkut ak jàngukaay yu tasawuf ba tax ñu jàpp ne tasawuf wër ak ay jaawale la muy wax ak ñoom dani qultu fa jiilu da samaani jahilu ilma tasawufin fa xayran ahmalu mu ne xam naa ne day lu ëpp ci maasug jamono bi ñu toll dañoo réere xam-xamu tasawuf ba tax na neenal nañ yëwu bare bare daal ne wa jahilu bi kawnihi xayra is jahilu bi kawnihi sabila li hadratillah réere nañ ni tasawuf mooy yoon yu lay yóbbu ci péyub yàlla te ku ko réere day sooy nga lu bare bare wa jahilu bi kawnihi xayra zoxar yawma tarabuni isal hawlu xabar réere nañ ni mooy ngeen gi ndencitee ci buñ demee ba tiit yëpp teew wa jahilu bi hawsihi istiqaama wa manihi alfata min almalama réere nañu ni tasawuf moo làq ak jub te dafay tere nit ki ci lu ñu koy yedd daal di wax ne wa baaduhum yasummuhu lil kasali wa hubbi shahwatin wa kufri almalali am na ci ñoom ñoo xam ni dañuy ŋàññi tasawuf waaye ak taayal rek la ko tax di ŋàññi ak bëgg bànneex ak bari yokkat daal ne wa baaduhum yaqulu haza xulu fi diini xiina ma taraahu sahu mu ne am na ci ñoom ñoo xam dañuy wax ne lii ak teengal diine la tasawuf ak teengal diine lañ ko jàppe waaye mu ne loolu njuumte la ci ñoom wa baaduhum yaqdahu fihi jahra mu ne am na ñoo xam ne moom bu ñu wax ci tasawuf moom duñ ci am kersa moom dañuy dal ci kaw nu mu leen neexee yufdi li kutbihi al-qara wa zifra dañuy won téere tasawuf ginnaaw duñ ko gëstu sax ba xam ne ci nekk dañ koy saaga rek ñu du dëgg mu jeex daal di wax ne waaye nag in jahiloo tarshidahu lil xalq wa fadlahu alladi bada bil xaqi fala yuwaari shamsa kawnu zil ama laysa bi mubsirin biha faqa sama waaye bu ñu umpulee jubal gi tasawuf di jubal mbindeef yi ak ngeneel li nekk ci tasawuf buñ ko réeree dee nañ xam ni jant bi nag gumba gu ko gisul du teemu doon jant nekk ci kaw asamaan si noonu la wax ñu daani wasaatul midaani laa yux fiha ibaau namlatin sulukan fiha xàll bu yaatu yaatu it wenn xorondom lànk ne du ma ci jaar du ko tee doon xàll wam doon daal ni kalla wala yudannisul mutahara xawlu zawid dana si mata tahara daal ni li xas laab ba noppi ñettere taxaw naan lii laabut du teemu laab wala sa yax fi boolu wal askiya xasadu del ilmi wa jahlul aqbiya daal ni ñi ñaw ba yàlla may leen ak kawe ci kaw seen ñaw googu day kañaanu borom xam-xam mbaa réeru ko ab daf du leen tax a suufe daal kon loolu des nga xam ne uslub bii mu waxee ak ñi nga xam ne dañoo dégg nii muy jàngalee dañ koo déggee weneen déggin bu bokk te aw dégginam waxi wut ak ñoom waxeenu noonu déedéet waxeenu ku leen di gënti li leen leeral rek la waxee ñoom bokkut ak teng gi nga xamante ne daf ko teng ànd ak yéefar boo xamante ne bu sañoon dina yonte bi du taxaw kon bu dee am jàng képp la ñu ngi ci daara joo xam ne jàngale na lu ma sa jàngale na ko bu dee ak xam képp la ñu ngi ci daara joo xam ne lu ma sa xam ne xamle na ko bu dee njiit képp la am nañu njiit loo xam ne jërul ñuy jëgaan fenn njiit mat na sa kilinto ndax uslub bi mu waxee ak ñii bokkut ak uslub ba mu waxee ñi nga xam nag ñoo bokk benn diine benn déggin tasawuf nga xam ñoo bokk diine ji bokk déggin ci tasawuf moom ñooñu waxut moom di jéem a noonu ak ñoom baa contre ak ñoom loolu xel xalatu ko léegi àndul ak ñoom jàppal ni léegi da ngeen bokkul aw déggin lañ nekk nga bàyyi leen ñu liibar nga gëm ne ñu ngi ci dëkk ndax li mu wax mooy kullu waliyin zo tashabbusin abat bi dayli man arsalahu alhaqu samat wali yépp ci mbiccul yonente bi mu yàlla yónnoon rek ci lañ jàpp kon foo ci jàpp rek baax na jàll kon loolu mat naa yow te di ci yate